asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaar fukki fan ak juróom ci Saabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi salallaahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bés bi yow yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar yow yaay jéggalaa kon bi tey yërëmaa kon bi allahuma axfir li dunubi innaka antal gafuru rahim allahuma axfir li dunubi innaka antal gafuru rahim xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakka fajar moo gën àdduna ak li ci biiram xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rakkatal fajri xayrun min addunya wa ma fiha rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h05 juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili tisbaar 13h45 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom timis 19h18 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett gee 20h29 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili di so 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin